Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV ñëppay dañ agréer. di nuyu di leen ziare tey ji mooy màggalug Pofdy di màggalug Serigne Modou Mbacké Khary wala sëñ Modou Khary bu Pofdy tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen ci site bi di Al Khadimiyyah ak Rafah TV ak rajo bii di Benno ak rajo bii di Walfadjri ñu fas yéene ànd wër njabootuk sëñ Modou Khary Mbacké Pofdy gi tey nag ñu ñëw ci kër Serigne Moustapha Mbacké Pofdy di doomu Serigne Bara Mbacké moom sëñ Modou Khary sëñ Moustapha tey ñu ñëw fekk la ci bis boo xam ne nii seen maam lañ koy màggalal fii ci dëkk bi nga xam ne moo ko sañcoon muy Pofdy ñu doon laaj rek naka ngeen fas yéene dunde bis bi ak li nga xam ne ni moom mooy taxawaayu màggal gi. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdu wa sukru li rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin maa ngi nuyu bokk yëpp si Abdourahmane Lo di nuyu site yi nga àndal yëpp nga lim ko léegi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaare bu baax ci bis bu tedd bu màgg bii ñuy amal fii ci Touba Pofdy di màggal sunu wayjur sunu maam Serigne Modou Khary Mbacké Pofdy ci di ko màggal rek comme ni nga ko waxee ci sunna rek jàng alxuraan ak xasida ak bernde loolu rek lañ koy màggale di itam di ànd ak gan yi itam ci siyaar yi ak yëpp rek bokk astixfaar yi ñuy def ak yëpp rek lépp luy ak jaamu daal nañ ko daal ñu ngi koy def ci bis bi ànd koog taalibe yi sëñ Tuubaa yëpp rek ak bokk yëpp itam di ñëw fii itam nekkal fi njaboot gépp itam rek ak taalibe yëpp itam ba ànd di màggal bis bi ci àndi màggalin boo xam ne sunna rek lay doon comme ni ñu koy waxee boo xam ne moom jaamu alxuraan xasida istixfaar bernde loolu rek mooy màggal gi ci fàttaliku sunu maam jooju di Serigne Modou Khary mi nga xam ne dafa amoon ngërëmul Serigne Touba ci sañcoon dëkk bi 1917 te boobee ba tey njaboot gi ñu nefi ay doomam nefi ba tey ñoom ñëpp yàlla jëlee leen fi tey sët yi nefi Serigne Ahmadou mag fi ñu ànd ak moom liggéey bi moom itam mu di ko doxee leen wu rafet ba àgg dëkk bi àgg si bi tey ginnaaw yàlla lépp njaboot googu ñoo ko waral kon daal Serigne Abdourahmane yaakaar loolu mooy kàddu yi. kër gi di kër Serigne Moustapha moom naka lay dundale bis bi mooy lu mel ne wàccee kaamilu alxuraan cérémonie officielle est-ce que dana am ngoo xam ne nii Serigne Moustapha moo koy def ak i berndeem ak naka lay teeroo ay gani boppam. waaw mooy noonu rek mooy màggal gi moom ni ñu koy màggale fii moom mooy loolu ma la wax alxuraan lañuy jàng bu ñu xëyee jàng xasida ñëpp ku nekk lu baax loo xam nga ne ci rek bu tisbaar jotee ñu def ay bernde ba takkusaan bu ñu julee takkusaan ñu continué waat ci yooyu ba timis ginnaaw timis ñu def cérémonie officielle fii ci penc mi bu dee ci kër gi itam noonu ma la wax rek la ñuy def ñëpp a ngi jàng xasida ñii di jàng alxuraan di def di siyaarante ak bokk yi yooyu noonu rek lañ koy dundale waaw. bismillahi rahmaani sukri rabbin karimin kaana sakara wa artaji min fi daarayn abkara sukri rabbin karimin kaana sakara وارتجي من في الدارين أبكارا كتبت شكرا له ما خرجت به كوني سعيدا وسكارا وجهت وجهي في سان النبي سندي للأكرم الرافع الوهاب سكارا رجوت منه تعالى شكر عملي ورفع اليوم حنيني مخفارا رجوت أن يمع الصلاة جملتها هني وتسخيرني دار كفارا إني أقاتل في البار مغتربا ولم يزل جل قهارا وجبارا فجاتني ربي بلا لا يهب لي أن أعاد للبر رجلي كل من بارا هل النبي صلي برسيم الكرماء وارضى وزني بعد الرفي بكارا سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين رب العالمين. السلام عليكم وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد السلام عليكم ورحمة الله mbokki julli yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi xalifatul aam ak Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi ba lim naan
ci liggéeyal si Ahmadu Bamba radiyallahu ta'ala anhu suñu borom defee ko dimbali ko ba mu mën koo defee ni mu ko bëggee. tey nag ñi ngi fii ci Touba Pofdy borom dëkk bi nag mooy Sëriñ Modou Khary mi ngi ko tudde woon Daarul Xidma waa xam ngeen ne li waral ñu koy waxee Pofdy mooy ñenn ci nit ñi xam nga ne yàq guñ mën a yàq tur moo tax ñu koy woowee Pofdy waaye Daarul Xidma lañ ko tuddee. kilifa ak jotaay bi nag ñu ngi koy nuyu baax Sëriñ Cheikh Mbacke Pofdy di doomu Sëriñ Baara di sëtu Sëriñ Modou Khary. Sëriñ Modou Khary nag nekkoon kenn ci nitu yàlla yi ndaxte Sëriñ Tuubaa ba mu ko bëggee gërëm daf ko woo mook Sëriñ Mouhamadou Diaw Paxa ne leen ahmadaani muridaani saadiqaani mardiyaani ne ñaari ahmad yi de ay murid lañ yoo xam ne yu dëggal lañ nekk ay saadix nekk ñaar ñoo xam ne tamit ñu ma gërëm lañ. kon nag bu ñëwee fekk fii sëtam bu baax bi muy Sëriñ Cheikh Mbacke wóolutukaat mu nekk nit ku baax koo xam ne kenn la ci sëtu Sëriñ Modou Khary yi kon kooku yàlla ñii liñ koy ñaanal mooy suñu borom subhanahu wa ta'ala yàggal ko fi ba li nga xam ne moom la bëgg liggéeyal maama ju baax joojee muy Sëriñ Modou Khary te mu amoon ngërëmu Sëriñ Tuubaa suñu borom defee ko ni mu bëgg ndax Sëriñ Modou Khary xam ngeen ne ni mbokkee Sëriñ Tuubaa dafa jege lool waaw ndax nijaay la booy xool parce que jarbaat la ci Amadou Bamba wala muy nijaayam waaw kon nañuy nuyu suñu Seex baax di ko ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala yàggal ko fi te may ko wér di nuyu tamit mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo toog si jotaay bi lu ci mel ne Sëriñ Mamor ak Cheikh Mouhamadou Moutara ak Sëriñ Alseyni Badiane ak Cheikh Mouhamadou Moutara kan ak soxna yu baax yee soxna May ak ñoom ñëpp ñu leen nuyu baax di leen beral nuyoo fii nag di pàkk bu laab boo xam ne Sëriñ Modou Khary ba mu koy sanc ko lu mu nekk bërëb boo xam ne bërëb bu jaamukatu yàlla la bërëb boo xam ne dañ ciy liggéeyal jëf joo xam ne dañ fi liggéey boo xam ne dana mën a jariñ doomu aadama ngir mën cee fàggul leew loo xam ne dana ko mën a jariñ bu ëllëgee yomal xiyam moo tax mu sanc ko mu sanc fi daara alquran joo xam ne dañ koy jàngale def fi daara xam-xam boo xam ne tamit dañ fi jàngale xam-xam mu nekk dëkkub sunna dëkk boo xam ne mbooleem li nga xam ne moom la si Ahmadou Bamba di bëgg ci dëkkam bee moom la borom dëkk bi bëgg ci dëkkam bi lay si Ahmadou Bamba di bañ ci dëkkam bi muy Touba moom la borom dëkk bi tamit di bañ ci dëkkam bi muy dëkk boo xam ne màggal gi ni ñu koy màggale mooy comme ni yonti di Sëriñ Touba waxoon ci gàmmu ne tang si moo bi sunnati yoqoodunaa li jannati googu mu waxoon noonu lañ koy màggalee nag fi ñëw ba dem te doo fi gis leen loo xam ne borom bi subhanahu wa ta'ala da koy tere te diggante Touba ak Pofdy sorewuñu yenn sore ndax mi ngi nekk ci diggante Daaru Rahman boo ko weesoo Pofdy nga ci tegg Pofdy nag dañuy wax ne pël yi ñoo ko yàq di ko woy Pofdy waaye Daaru Xidma la tuddoon kon bu ko defee li ñuy def loolu mooy jébbal kàddu gi sëñ bi bu defee mu am sa kàddu yu ñu sotti bu defee ñu mën koo jottali insha allah taala rabbi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu nuyu mbokk yi yëpp mbokki taalibe yëpp ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal bis bi ñu nuyu waa kër Seex Xaadim yëpp ñu ñaan suñu borom sàmm ñu suñu taalibe te dool ñu suñu gëm te may ñu xol yu sell yu ñu mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. fii nag sëriñ bi da koo sancoon rek Sëriñ Mouhamadou Khary da koo sancoon muy barab boo xamante ni Sëriñ Tuubaa moo ko joxoon ndigal ne ko daana ma ñu toll kem julik jumaa tuddee ko Daaru Xidmati muy kër liggéey gi kon nag dafay ñëw rek ngir liggéeyal suñu borom tabaaraka wa taala ba nga xamante ni ñëw na fi 1918 lañ sancoon dëkk bii Sëriñ Mouhamadou Khary 1936 la fi jógee bi fi jógee itam bàyyi fi ak njabootam muy Sëriñ Muftaaw ak Sëriñ Amidou Mbacké ak sëriñ Ibrahima Njurul ak sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbacké ak sëriñ Abdou Karim Mbacké ñooñu ñëpp seen i njaboot a ngi ci dëkk bi nag dëkkub alxuraan la dëkkub diine la dëkkub murit la itam ndax ndigal rek moo ñu fi bàyyi ci ndigal rek lañ fi ñëwee woon ndigal la fi sëñ Modou Seexul Xadim joxoon ndigal sëriñ Modou Khary Mbacké mu sanc dëkk bi kon nag dëkk bi naka jekk ci ndigal rek la ñuy dox li nga xamante ni moom la ñuy sant digle fa Touba moom la ñuy digle fii Pofdy li muy aye fee fa Touba te moom la ñuy aye fii Njurul ci Pofdy ndax dëkk bi lépp ci Pofdy la ci Touba la ndax boo génn kër fi may jàkkaarloo nii fii la mbedd mi nga xamante ni ci la bornab Touba bi nekk foofu la yem kon li ko féete nii yëpp di dëkk yëpp ci Touba la kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp yàlla ñu ko yàgg teewe te suñu borom sàmm ñu suñu talibé te soo dool ñu suñu gëm te may ñu xol yu sell yu ñu mën a liggéey la Sëriñ Tuubaa murit bu nekk li si yéene ci yoonu murit yàlla na suñu borom may xewli ko àggal ci barke Seex Xaadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala ok asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara
di ñaan tawfeex suñ borom wàcc ci mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo wuy si woote bu kawe bi woote bu màgg bi muy woote bi nga xam ne ñi ngi koy wooteel Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké di kenn ci jàmbaar yi nga xam ne ñooy jàmbaari Sëriñ Tuubaa yi di bokkam di léppam waaye féete woon ko ak moom jege woon ko lool di sant mboole mbokk yi nga xam ne mboole mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci jotaay bi yëpp bàyyiwuñu kenn ma ne ko mboole mbokk yi nga xam ne ñoo teew ci ëtt bi ànd ak ñun liggéey bi ànd ak ñun jotaay bi ci bés bu tedd bu màgg bu sell bi kon la ñuy wax rek mooy gën a sant sunu boroom ci boole gim ñu boole ci ak njabootam boole gim ñu boole it ci ab liggéeyam bañ sañ koo taxawee di ko màggal at mu jot ni nu ko daan taxawee rek noonu la ñu continuer di ko taxawee waxtu bu nekk bu bés bi agsee muy sant sunu boroom waaye julli ci yonentam ba waaye di def ay bernde ngir taalibe yi nga xam ne ñoom la ñu seqal sëriñ bi waaye ñoom la ñu seqal yoon wi comme ni ko mboole mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi di defee rek noonu lañ koy defee ndax saa bu ñu agsee ci bés bi moom ci lañ Sëriñ Tuubaa jàngal rek ci lañ koy dundale muy dundal ko ci sunna te sunna si weesuwut jàng alquran jàng xasida def ay istixfaar togg ay bernde ngir njaboot gi taalibe yi nga xam ne ñoo fiy teew bis yu ni mel nag li ci ëpp solo mooy xam ne képp ku ci jëf wala nga ci dox wala nga ci yëkkati lu yëkkati bis yi maanaam ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa rek nga nekk ndax ñoom seen lépp Sëriñ Tuubaa la te Sëriñ Tuubaa rek leen ñoroon ñor gu leen Sëriñ Tuubaa ñor nag moo tax jéemuñoo am dara ci seen bopp jéemuñoo xam dara ci seen bopp kon yaakaar na buñ déggee sa laaj ci noonu rek lañ koy dundalee ci noonu rek lañ koy màggale waaye bu ñu weesoo loolu it ñuy sant bokk yi nga xam ne ñoo wuyu si ci woote bi ñoo wuyu si ci bés bi bàyyi seen lépp bàyyi seen yitte yëpp ànd ak noonu bés bi di ko màggal waaye jàpp ci maanaam ci jàppinu kawe sax kawe njort ci misaal suñu bokk yi wala yi njëkkee muy sëñ Mahmoudan Mbacké mi nga xam ne doomi sëriñ Cheikh Mbacké la moom sëñ Abdoulahi Mbacké moom Cheikhul Khadim ànd ak ñun jotaay bi at mu jot nag nii la koy taxawee mboolem waa këram mboolem ay taalibeem mboolem ay nitam mboolem ay waa këram yëpp dañuy ñëw nekk ci nun ànd ak ñun ci wàccaayu ba nim jeexee ba waxtu bu nekk sax mën nañ ne waañ wi la fay xéewale lépp moom ci ay loxoom lay jaar moo koy taxawee def lam ci war a def lépp te mënoon na wax ne kat doomi kilifa la toog ñu defal ko lépp waaye gisut loolu li ñu Sëriñ Tuubaa boole rek la gis kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko tawfeex dolli ko wér dolli ko ngërëm barkeb ki tax muy liggéey muy maamam muy ñaari maamam yi nga xam ne ñoo ko seq ginnaaw loolu it ñuy sant suñu bokki bopp yi sama maam ji ak si léegi sëñ Saliou Ka ak sëñ maam Cheikh mais nga xam ne ñoom ñoo ànd ak nun ci liggéey bu ñu del tuddee dana mën a yóbbaale mboolem rek bokk yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal xur yu yëpp waa Kanka Caaween Boofeel Njaañ yëpp rek di sant bu baax suñu jëwri nit sëriñ Abdou Lahad Ka xam ne mooy maire de ville de Touba ànd gu rafet bu mu ànd ak ñun jàppale goo xam ne mi ngi ñu koy jàppale taxawaay bu rafet boo xam ne toujours mi ngi koy taxawe ci suñuy jëmm waaye ci dëkk bi nga xam ne lépp loo xam ne war na ci diggante maanaam ak bokk rek def na ko ba def ci lu kawe suñu njort ndax mboolem loo xam ne war na koo def na ko mboolem luñ ko waxoon diis ko ci bis bi def na ko ba def ci loo xam ne sax waxuñ ko woon kon loolu ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm di ko ci ñaanal suñu borom barkeel ko barkeel mboolem entourage bi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam ginnaaw loolu it ni ma ko doon waxee waxtu bu nekk rek mbokk yi Yaañ Caaween Boofeel Ndilliki ñëpp teew nañ te it li tax ñu teew mooy dundal ak bokk xam li tax ñuy woote xam li tax ñuy woote bis bi kon bokk yëpp teew nañ am di jàmm yëpp teew nañ xarit yëpp teew nañ te li waral ñu teew it mooy xam li ñu woote lan la muy dundal bis bi yi nga xam ne mooy bisub Cheikh Mouhamadou Khary Mbacké
ay doom daan ko dundal bi mu fi jógee ay doomam di ko dundal ba bàyyee ko sëti ñu continuer di ko dundal kon la ñuy ñaan rek mooy am ci ngërëm li nga xam ne moom lañ ci wut di ko sàkkul mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew di sant soxna Astou Ndiaye mi nga xam ne moom at mu jot Louga lay jóge ñëw ànd ak noonu bis bi def ci lu kawe suñ jot ak Serigne Mandiaye Fall mi moom Baye Mor Talla Fall bu Thiès waxtu bu ne ak at mu jot nii la koy taxawee ànd ko noonu kon xëy na lim dafa yombul tey waxtu wi xat waaye nag daal na ngeen xam bu baax a baax ne daal képp ku fi teew ak ku mën a doon na nga xam ne daal suñu xol yëg na ne sab teewaay te boole ci it ñu ngi ànd ak yow bis bi te bu ñu sañoon nit dañuy toog nekk ak yow waxtaan ak yow nemmeekonte ak yow saafonte ak yow waaye nag comme nii la bis yi demee ñu ngi ñaan rek mboolem ko fi teg sa tànk daal ngërëm la Serigne Touba digee woon ci ba Serigne Touba ba Serigne Modou Khari di sanc fii ak ba muy dem Porokhane yàlla na ngërëm yooyu yëpp daje ci suñu jëmm ba fay ñu yëngu kayu suñ jot di sant it suñ bokki dong yi nga xam ne ñoom la ñu bokkal yaru ci biir kër Cheikh Mahamadou Mourtada Serigne Mourtala Lo mi teewal leen fi nga xam ne maanaam at mu jot dañ koy ànd ak noonu ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di sant mboolem rek ñi nga xam ne daal ñi ngi ci liggéey bi ñi nekk ci waañu rek ñi nekk ci yeneen yitte yeeg ñu mën a doon rek ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan daal ngërëmal suñu borom wàcc suñu kaw wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq dellu rek di leen baalu àq niñ ko baaxoo nag di amale at mu jot ci màggaluk sëriñ Modou Khari Mbacké borom Pofdy ren itam noonu lañ ko amalee fii ci dëkk bii di Daarul Xidma di dëkk boo xam ne nii sëriñ Modou Khari Mbacké moo ko sancoon ci atum 1917 am nañu wax 1918 ci ndigalul sëriñ Touba Cheikhul Khadim mu joxoon ko ndigal ngir wax ko ne ko na am foo xam ne nii daal ay tool dina fa mën a nekk yoo xam ne nii du sori Touba te saa bu waxtu julli jotee mu mën a ñëw jaamu si suñ borom ci jumaay Touba ji ci jamono jooja sëriñ Modou Khari itam ñëwoon sanc fii sëriñ Touba waxoon ko mu tudde ko Daarul Xidma ci tolluwaayu dëkk bi nag ak it ni fi pëli meloon moo taxoon rek ñu ko doon wooyee Pofdy ba Pofdy jooju sax moom moo mujj wéy ginnaaw nag sëriñ Modou Khari ci 1936 bi mu fi bàyyi ko ñu yóbbu ko ci dëkk bu sell bee di Touba mu tëdd fa ak njabootam itam nekk fi di wéyal donal dëkk bi ci mbooleem xalifa yi nga xam ne nii ñoom ñoo fi jaar ba tey jii ab sëtam nekk fi di sëriñ Ahmadou Mbacké Pofdy nag wala Daarul Xidma di dëkk boo xam ne itam dëkk la boo xam ne ndonal la boo fi ñëwee mi ngi ñaanal daal taalibe yi ñëw yëpp yàlla na leen suñ borom taxawu sàmm leen te aar leen bañ delluwaat ci jàmm buñ ñëwee itam yàlla nañ fi fekk jàmm lii daal moo nekkoon kàddu yoo xam ne nii sëriñ Modou Mbacké waxoon na ne nañ ko wax ci turu njabootuk sëriñ Am Mbacké gépp ak ci njabootuk sëñ Modou Khari gi kon sëñ Modou ñu bàyyi la rek nga ñaanal ñoo kay. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim jërëjëfe sëriñ Touba ginnaaw bi ñu sante yàlla moo ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Seexul Xaddim di siyaare mbokk yi fi ñëw di yéen waa Rafah TV ci sun bisub maam bi nga xam ne si amuñ lu dul moom bis bi nag la ci ëpp solo mooy njàngum alquranul karim ak xasida yi biñ xëyee jàng nañ fi alquran ñi ngi ci xasida yi ñi ngi ci bernde yi kon nag ñëw gi ngeen ñëw ci noonu noo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax siyaare tey ñaanal ki ko fi nekkal di sëriñ Modou Khari Mbacké di sëñ Ahmadou di ab xalifaam suñ borom yàggal ko te wéral ko ak mboolem rakkam yi mu ko bokkal yépp di wax ne bis bi moom képp ku ci ñëw dañuy jàpp na nun nga ci ñëwal ndax loolu nga ko waxe sunu waajur sëñ Modou Khari ko meññ sëñ Modou Khari moomee ñuy defal bis bi di sunu maam kon nag bu yàlla dogalee ñu nekk ci bis bi lépp loo xam ne si nit def na ko ci rek dañuy jàpp na noonu la ko defal noo ngi sant bu baax a baax nag mboolem bokk yi nga xam ne si biñ ko wootee wuy si nañ moo xam fu ñu mën a bawoo ci dëkk bi
noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm di waxit ne mboolem kilifa yi nga xam ne si yàlla dogal na nu séq dëkk bii mboolem fu ngeen ci dem nii ñu koy dundale rek lañ koy dundale mooy njàngum alxuraanul karim ak xasida yi ak tudd yàlla ak berndeel ruu yi fi ñëw dëkk bi nag noonu nga ko waxee day dëkkub xitma daarul xitma ti la ko sëñ Tuubaa tudde woon pëf di xëy na da cee gane si waaye dëkk bi daarul xitma la daarul xitma nag ku fa nekk yaakaar naa da nga xam ne dëkk boobu dëkkub liggéeyukaay la dëkkub yarekaay la waaye dëkkub it tërbiye la sëñ Modou Khary nag dëkk bi moom ñi fi nekk ñëpp di ay sëriñ koo ci fekkoon ci këram bu dul xew-xew bii mën nga ko bañ a xàmmee ak taalibe yi ndax ñoom liggéey lañ leen xame ak di jéem a góorgóorlu seen kéemtulaayal kattan ci jaamu yàlla ak di daw ak tooñ loola mooy li borom sànce dëkk bi soriwut Touba parce que mën nañ ne 12 kilomètres la waaye wax nañ ne bi ko borom di sànce Sëñ Touba dana ko dànd ma lu tolloog jullik juma nga sànc fa ab dëkk foo xam ne si buy waxtu ajjuma jotee comme nii tey dana ma taal otom dem julli ji ci jamono booba sax oto amut waruwaay yi ay daamar yi moo amoon kon nag bu yàlla dogalee nun nu nekk fi suñuy bàyyi nekkoon fi ba yàlla dogal mbir mi dox ba ñun sëtaat yi ñu des fi ñun sët yi ñu des fi liñ man rek mooy wéyalal la mag ñi daan doxal ndax suñu waajur woowu nga tudd moo fi nekkoon xalifa sëñ Modou Khary ci ay doom moo ci mujj yàlla dogal na lii bokkoon na ci ñi ko daan def di ko woote ba mu fi jógee sëñ Ahmadou Mbacke mii moo fi nekk moom it di ko def na ko mag ña daan defe ci defin wu rafet mën nañ ne ba mu ci nekkeet da koo yaatal waaye dara wàññeeku ci ku ne xam na ne yokkute am na ci kon nag noo ngi sant bu baax di ñaanal ñi fi ñëw ñëpp kenn ku nekk yéene ji nga fi indiwaale yàlla na la ko saa borom defal lépp luy tawatit boo ko fi indee yàlla na ko saa borom saafara luñ fi jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu yéen ñi nga xam ne si yéen a fi ñëwit di xeeñc si tànki mag ñeet seen waxukaay gii di télé bii suñ borom yëkkati ko ca kaw ba fépp fu ñuy seenub télé ñu seen ko fa ndax ñun murid yi kat télé yi mooy suñu télé waaw ñii nga xam ne si ñooy wane sëñ bi ak ñooñ sëñ bi ñun ñoo looloo war a doon suñuy télé waaye yeneen télé yi nga xam ne la ci ëpp wàllum àdduna la képp ku ñuy tudd di tudd Sëñ Tuubaa yaakaar naa loola du sab télé kon nag Rafah TV bi nun war nañ koo gën a fonk war nañ koo gën a jàpp war nañ koy teewlu bu baax a baax ndax suñu njariñ rek a ciy génne suñu njariñu njaboot doo nga cay feeñ kon nag noo ngi leen di sant bu baax ci teewaay bi leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yenente bi di sant Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem njabootuk Serigne Touba gi ak mbooleem jullit mbooleem taalibe di ñaanal njabootuk Cheikh Modou Moustapha Fall di jiital Serigne Jilim Cheikh Modou Moustapha Fall di ñaan mu yàgg fi loolu te wér ak mbooleem njabootuk Serigne Modou Moustapha Fall di ñaanal Serigne Modou Mamoun Mbacke mi nga xam ne moo jiite njabootuk Serigne Amidoune Mbacke di ko ñaanal lool mu yàgg fi te wér ak mbooleem njabootuk Serigne Amidoune gépp rek góor ak jigéen mag ak ndaw ginnaaw biñ leen nuyoo bu baax te di leen ziare tey ziare suñu mbokk yi nga xam ne ñoom ngeen fekk fii muy suñu waajur Baye Serigne Diba ak Baye Moustapha ak suñu mbokk yi teew fii yëpp rek ñu ngeen te seen ñu toog ci jataay bi rek ku lim da ngay juum comme niñ ko mën a waxee rek ni nga wax ci Serigne Modou Khary noonu rek la amee ndax sëñ Modou Khary day mbokkum Serigne Touba moo xam ne mu sës ci moom la waaye xoolul mbokk gi ak taalibe la xool loolee sëñ Modou Khary doon dox doon ko dundal moom la njabootuk Serigne Modou Khary di doxe koo ci gis ku ne ak taalibe lay wër waaye warul ne Serigne la wala lu mën di doon rek ñoom dañoo jàpp ne ay taalibe Serigne Touba lañ ndax mën nañ ne ak taalibe sëñ Touba waxoon na ne maanaam lii fi nekk doonut loo xam ne lu ñuy maye la lu ñuy jaay la kon nag ak taalibe koy maye ak liggéey sëñ Modou Khary nag ba loola jotee defoon na ko dem na doonub taalibe ci kanamu Serigne Touba ba Serigne Touba gërëm ko bis boobu ko Serigne Touba gërëm mooy bis bi ñuy màggal tey jii di ci ñaan di ci jàng alxuraan di ci jàng xasaayit di ci tudd yàlla kon nag mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp dañ leen di ñaanal mbooleem ku fi teew rek suñ borom dooli laa dimbale
defal la fan wu gudd defal la wér-gu-yaram bañ teewee ko ay déwén te lépp ànd ak jàmm ànd ak tawfeex ànd ak xéewal di doolee sant sëriñ Ahmadou Mbacke bu baax moom mi nga xam ne moo jiite njabootu sëriñ Modou Khary gi ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ak sëriñ Khadim Mbacke ak mboolem njabootu sëriñ Modou Khary gi rek ñu ngi leen di ziare di leen ñaanal di ziare soxna Tairatu bu baax a baax di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ndax mën nañ ne mooy suñu sëñ Modou Khary li muy doon jigéen moom moo fi des ci njabootu sëñ Modou Khary soxna Tairatu moom mooy waajuru sëñ Maxtaarum sëñ Abdoulaye ak sëñ Mamounum sëñ Abdoulaat kon nag ñi ngi ñaanal soxna Tairatu mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem njabootam gi ak mboolem jullit mboolem taalibe waaye daal sëñ Modou Khary daal moom taalibe Serigne Touba la woon mbokkum Serigne Touba la waaye loolu lépp da koo tegoon dund ak taalibe googu nag moo wàcc ba ci sëtam yi doomam yi loolu lañ doon dund sëtam yi loolu lañ doon dund kon nag li am solo mooy ak taalibe ndax njabootu sëñ Modou Khary koo ci gis moo xam góor la moo xam jigéen la bu la waxul ne Mbàkke laa sant mënoo koo xam te loolu lépp ak taalibe moo ko waral kon nag dañuy ñaan rek ñaan suñ borom suñu taalibe mu dencal ñu ko liñ naan ruuk seen bañ jongentu du ko yóbbu seytaane duñu mën a yàqal lépp loo xam ne ay jafe-jafe la ci réew mi yàlla na ko suñ borom saafara lépp lu fi ay xéewal yàlla na ko suñ borom ñoddi ci réew mi ci barke bis bu màgg bi ndax borom bis bi mën na ko ndax Serigne Touba moom moo ko waxoon rafaat naa la mbootum bismillaahi rahmaani rahim mbootum bismillaahi rahmaani rahim nag lu nekk ngi ci nee na ko woon tamit may naa la mbooyuk àjjana nag lu ne xaj na ci kon nag ñoo ngi ñaan mbooy googu nee na mbooleem ku teew ci bis bi mbaa nga jëf ci bis bi mbaa sa xel nekk ci bis bi yàlla na suñ borom dugal la ca loola te defal la yu defal la xéewal ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xam ne yéen a ñëw jël si lii ñu ngi leen di sant bu baax a baax ndax kàddu yi yóbbu ngeen ko foo xam ne ñii def bis bi mënuñ ko kon nag yéen ñi ko jotal ba ñëpp jot ci ñu ngi leen di ñaanal kenn ku ci nekk fa nga ne yàlla na suñ borom ful ko yéen ñi ñëw dox jël si lii suñ borom defal leen ba ñi ngeen di liggéeyal ngeen am ñeneen ñu leen di liggéeyal defal leen ay xéewal ba kenn ku nekk li nga bëgg ci wàllu média rek suñ borom defal la ko kon nag ñi ngi doolee sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan suñ borom def ñu teewee ko ay déwén ci barkeb Serigne Touba di doolee ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkeb Serigne Touba Xaadimu ci kàttanu yàlla ak mbaaxam jërë ngeen jëf jërëjëfati mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu àq dellu rek di leen baalaax di leen ñaanal tey sakku ci yéen ak ñaan niñ ko baaxoo di defee ci at mu jot di màggaluk Pofdy nag di dëkk boo xam ne nii Serigne Modou Khary Mbacké moom moo ko sancoon ci atum 1917 am nañu wax 1918 ci ndigalul Serigne Touba Cheikhul Khadim xamaloon ko ne Serigne Modou dama bëggoon nga dem ci penkub Touba wala fenn rek fu soriwul Touba nga gor fa ab dëkk boo xam ne nii saa bu waxtu julli jotee tombeek sama jumaa ji pare da ngeen fa man di bàyyi ko di julli si jumaa ni la ko Serigne Modou Khary itam amale ci ndigalul Cheikhul Khadim ginnaaw bu mu ñëwee nag ba gis bërëb bi mu delluwaat ci Cheikhul Khadim xamal ko ne dëkk ba na ko tudde daarul xitma moom moo waral nag dëkk bi di Pofdy daarul xitma la tudd ci ndigalul Cheikhul Khadim ginnaaw bu fi Serigne Modou Khary nag sancee nekk fi di liggéey di tarbiya ñi nga xam ne ni ñoom la ko suñ boroom booleeloon te yaakaaroon ko ngir Cheikhul Khadim mu tarbiya fi lu baree bari def fi ay addiya yu takkoo takku yit ko Cheikhul Khadim njaareem mu wéy nag nekk fi ginnaaw Cheikhul Khadim di ko wéyal itam ci ak njabootam ak mag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon ci xilaaf ak Cheikh Modou Moustapha Mbacké la fi bàyyi ko ci atum 1938 ñu jëlee ko ci dëkk bii di daarul xitma yóbbu ko Touba ak njabootam wéy di des ndonal di sàmm ndonal sëñ Modou Khary ci 1938 ba nëgëni mbooleem njabootam yi ko fii wuutu yëpp itam ba ci sëriñ Amadou mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu ci ak njabootam ginnaaw sëriñ Amadou itam la ab sëtam bu njëkk di sëriñ Ahmadou Mbacké toog ab toogaayam ànd koog mbooleem ñi mu séqal sëriñ Modou Khary Mbacké bi ñu xëyee nag sëriñ Xaadim mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi waxoon ne nañ ànd ak mbooleem presse bi ñu wër njabootuk sëriñ Modou Khary gi ci buntu kër yi nga xam ne ñooy buntu kër sëriñ Modou Khary yi ñu def ko ci njaboot gu takkoo takku ba ñëw ci kër gi nga xam ne nii moom mooy kër sëriñ Ibrahima Mbacké njurul di doomu sëriñ Modou Khary ki nga xam ne moo ko fi nekkal di sëriñ Saliou Mbacké nga xam ne nii ku xamoon sëriñ Ibra njurul da nga xam sëriñ Saliou kon bu demee ba amuk leer tudde ko sëriñ Saliou da nga xam ne relation boobu itam lu wéy la ndax sëriñ Saliou mi seede la ci relation sëñ Ibrahima Mbacké njurul ak ki nga xam ne nii mooy sëriñ Saliou ibnu sëriñ Touba Cheikhul Khadim
mu bokkoon ci doomu Serigne Modou Khary yi ñu sàmm seen donal waajur di ko sàmm ba nëgëni Serigne Saliou mi nga xam ne nii nag moo ko fi wuutu toog ab toogaayam biñ ñëwee itam dafa fob léppam jébbal ko rakkam di doomam di Serigne Djili Mbacke moom Serigne Gaawaan Serigne Djili Mbacke moom Serigne Gaawaan la jox kàddu gi ngir mu wéyal ko ci benn bisu maam bi nga xam ne nii Serigne Modou Khary Serigne Modou Khary itam nag ànd naag Seexul Xaddim ci lu takkoo takku ndax ay mbokk lañ ci wàllu ki nga xam ne moom mooy maam Maaram xam naa dañ ciy bañ a dugg di ci xuus ak yooyu waaye ku xam Ahmadou Sayer soxna Bousso ak loolu da nga xam ne foofu la ñu bokkee te ñooñu itam ñoog soxna Jaara benn lañ ndax Ahmadou Sayer soxna Bousso moomu moom meññ soxna Jaara te noonu itam ne la ci bokkee soo demee ci soxna Faati Ja Mbàkke bintu Seexul Xaddim itam da nga xam ne ñoom ñaar itam ñoo bokk wenn waajur wi ndax soxna Ja Ture moom itam da nga xam ne ku tudd sëñ Modou Khary wax ko boo demee ci sëriñ Modou Mamoun itam mi nekkoon xalifa maam Cheikh Anta bu mag itam da nga xam ne jaadu na sëriñ Djili mi bu nee doomu sëriñ Gaawaan la kon loola itam dana firndeel rek mbokk gu sëriñ Modou Mamoun séqoon ak sëriñ Modou Khary ndax ñoom ñaar itam ay doomi nday lañ kon tey jii bu ñu ñëwee fii sëriñ Djili moom sëriñ Gaawaan sëriñ Saliou moom sëñ Ibrahima Mbacke njurul jox ko kàddu dana nekk lu rafet kon sëñ Djili bisimilah. asalaamaaleykum ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp itam tey balu ak ñëpp di ñaan itam sunu kàddu yi di kàddu njariñ comme ni nga ko waxee rek daanaka li nga fi wax mun noo weesu wax lu weesu li nga fi wax sëñ Mouhamadou Khary Mbacke moom jarbaat la ci Sayxul Xaddim di doomi nijaay ak doomi bàjjan waaye nag loolu lépp moom doxalu ko woon ci biiru mbokk moom li mu doon doxal ak taalibe ni ko sëñ Modou Moustapha defoon sëñ Fallou defe ko noonu moom musta doxi Serigne Touba ak mbokk lépp lu mu ma sa doxi Serigne Touba itam ak taalibe la ci jiitaloon kon nag bis bi moom bis la bisu faj aajo la ndax ci la ko Sayxul Xaddim gërëme woon ci la ko Sayxul Xaddim yewee woon kon nag bisu waaju baax lépp lu ci waaye sàkku rek yaakaar naa ne boo ko dogoo te sa xol sell da nga ko ci am bis bi nag niñ koy defee di yëkkat sunu kàddu itam ci turu kër Cheikh Ibrahima Mbacke njurul ci kàddu Serigne Saliou mii nga xam ne moo fi nekk toog fi toogaayub Serigne Afe Serigne Afe yëkkat lépp teg ko ci loxoom muy wax ne bis bi moom bis la boo xamee ne bisu faj aajo la yàlla na si yàlla faj sunu aaj ñun ñëpp ci barke Seexul Xaddim di soññiwaat sunu bopp rek di soññiwaat sunu njaboot ci li nga xam ne moo tax bis bi jóg ndax bis bi lépp ci ndigal la tew kii ñu koy defal itam muy Cheikh Mouhamadou Khary itam léppam ci ndigal la ko tegoon bi mu doonee jaamub yàlla doonub jullit wëlbatiku nag doon taalibeb Serigne Touba kon nag ñu ngi leen wax ne leen di leen ñaanal bu baax lépp lu fu waay sàkku ciy ñaan daal yàlla na ko yàlla defal ci barke Serigne Touba di soññiwaat di santaat bu baax ndax kër gi li muy yaatu ak li fi nekk lépp kenn def ko fi taalibe yi rek ko fi def kon nag sëriñ bi mi ngi sant taalibe bu baax a baax di sant bokk yi itam bu baax a baax di sant dëkkandoo yi itam bu baax a baax ndax bis bi moom sunu bis la ñun ñëpp ndax ku yàlla gërëm ci bis bi jàpp na ne loo ca laal rek sunu borom mën na la ca doole gërëm kon nag yàlla nañ ko teewe at yu bari ci barke Seexul Xaddim yéen ñi ngeen xam ne yàlla def na ngeen ñëw fii itam lii ngeen di yëngu ci itam ci li jëm ci wàllu communication itam yàlla gën leen cee jàppale bu baax a baax ndax seen taxawaay rafet na lool te matal ngeen lépp itam te itam xaaru leen ci dara lu du ngërëmul yàlla ak yonent bi ak Seexul Xaddim yàlla na yàlla yokku defal leen ay télé yoo xam ne si day génn ba bitim réew defal leen xéewalu yaatoo yaatu ci barke Seexul Xaddim di ñaan itam bis bi nii nu ko tàmbalee itam yàlla nañ ko jeexale noonu te waajal bu déwén bi itam te xam ne bisu waaju baax moom day jëm kanam rek waaye du jëm ginnaaw waaye nag ñu góorgóorlu bu baax itam xam mag ñoom fi ñu tegoon seen tànk fan la ñu góorgóorlu ñun itam ba teg sunu tànk foofa ndax képp kuñ fi màggal rek sa jëf a tax ñu di la màggal kaneen ko defoon la neen itam kenn du la màggal waaye nag Seexul Xaddim moom képp ko ànd ak moom itam maanaam moom mi ngi mel ni mi ngi mel ne bidungu diw rek nga mu tuur sa kaw koo jege da cay taq ku la jege itam taq ca
kon nag yàlla nañu yàlla gën a dimbali gën noo taxaw yàggal fi suñu kilifa yi itam tàmbalee ko ci Serigne Xaafiya mii nga xam ne moo jiite kër Cheikh Ibrahima Mbacke Njurul ak rakkam yii ak doomam yi ak satam yi ak taalibe yi sant nañ leen bu baax a baax a baax yàlla nañ ko teew at yu bari yàlla nañ ko teew at yu bari lépp luñ fi def ci jaamu yàlla yàlla nañ ko yàlla nangul lépp luñ fi def ci wii itam yàlla nañ ko yàlla nangul lépp luñ fi sonn itam yàlla doon ñaq woo xam ne si nii sunu borom tabaaraka wa taala gërëm la ndax itam bis la boo xam ne si nii lu ci waay sàkku rek da nga ko am dëkk bi nag mi ngi nii daa bokk ci penc Serigne Touba yi te itam fa sunu ci yéenee def lenn itam lu dul la xew Touba lépp luñ fiy def itam ci ndigal rek lañ koy def waaye nag bëggoon na nag ñu bàyyi xel dëkk bi bu baax a baax ndax dëkk bi ay doomu aadama fi nekk ay citoyen Sénégal ñoo fi nekk di def li ñu war a def itam di teg seen tànk fañ ko war a teg ñoom nag duñ dox di ñaxtu leen itam waaye nag fas nañ yéene itam maanaam buñ sañoon lépp lu dëkk yëpp di am itam maanaam ñu am ko ndax dëkk bi bari na loo xam ne si manqué na fi lool lii fi amakus néew ci jamono Cheikh Sidil Muxtaar ca lañ ko amee woon ñaan yàlla sunu borom dolli nu yërmande dolli ko yërmande dolli koy xéewal ndax itam wax dëgg yàlla taxaw mas na noo taxaw suñu dëkk bi itam di ñaan la itam Cheikh Mouhamadou Mountakha mii nga xam ne moo fi nekk itam yàlla gën ko fay yàggal te wéral ko ba li nga xam ne am na yéene liggéeyal ko Serigne Touba yàlla may ko kàttan ba mu àgg fa mu bëgg àgg waaye daal buñ sañoon daal suñu kàddu yi daal képp ku ko dégg nañu xam ne dëkk bi daal ay taalibe fi nekk te taalibe itam am na lu ñuy teewoo te sañu noo dem fenn itam di ko ñaani kenn duñ taxaw ci buntu kërub kenn itam lépp lu ñuy ñaan itam fii la ñu toog ñaan ko Seexul Xadim defal nu ko kon nag nañu xam ne dëkk bi ay citoyen ñoo fi nekk te dëkk la buy màgg itam ndax dëkk boo xam ne si maanaam ci penc Touba la bokk deuxième corniche bi ci dëkk bi la bokk ci la nekk kon nga xam ne yàgg dëkk bi day àgg si ci moom kon nag war na bàyyi xel dëkk bi bu baax a baax bu ñu mënee dimbali daal ci lu mel ni poste de santé baax na bu ñu mënee dimbali itam ci suñu yoon wii nga xam ne itam sant na bu sa lool baax na ndax itam bu fekkee da ngaa yor njaboot te hôpital jegewu la bu dara xewee guddi nga jaar ci yoon wi itam day xaw a sant ndaw lool itam ndax bu yàggu dong am na suñ benn taalibe boo xam ne fii lay yor oto daw ba agsi ci biir ndox mi bi mu agsee ay gaay ko kar nga xam ne bu mënutoon oto dafa daal di arrière daal dem jël gendarmerie indi leen ñu jàpp leen bañ leen jàppee itam ba fii ñuy waxee yoo xamuñu lan ko doon kare te bu mënutoon oto bu boobaa itam mënut a tourner daa gaaw dóor marche arrière rek arrière dem woo leen gendarmerie bi ñu njëkkee dañ leen jàpp kon nag loolu ginnaaw dafa am ci dëkk bi te ñun fas ñu yéenee wéyee ci lenn ci lu dul ndigal nañ ñu bàyyi xel bu baax a baax dañoo war a bàyyi xel ndax itam suñ suuf si nga xam ne itam dañ koo yëkkati jox ko sëñ Sidi jox ko sëñ Mountakha def ko ci ndigalu Serigne Touba amuñu ci lenn waaye nag buñ ci amut lenn itam nan dimbali ngir yàlla xam ne dëkk bi robinet yaa ngi nii gis nga talib yaa ngi dañu rooti ña nga ne dañu rooti dëkk bu toll nii jege Touba nii ñàkkum ndox gu toll nii teñ jël walooru ay milliards jox leen ko ak taalibe dong la de dooni taalibe dong nga tax waaye nag nañu bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ay jullite fi nekk ay taalibe fi nekk ñu wéerul seen bopp fenn fu dul ci Sayxul Xadiim seen mbir yëpp Serigne Touba lañ ko wéer kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax ndax lu toll ni dëkk bi donte forage war na fee am poste de santé war na fee am leneen war na fee am ñun dañuy ñàkk di dunde rek demuñu fenn laajuñu kenn dañuy béy du dunde di liggéey du dunde benn taalibe sëñ Mouhamadou Khary Mbacké wala benn njaboot sëñ Modou Khary boo ko gis muy def lu mu war a def amut ñoom ci liñ nekk rek mooy jaamu yàlla ak liggéey ak nekk ci tool yi muy ñun ñii ñëpp koo ci fekkoon tey jii la ñuy sol la muy rafet tey jii bu liggéey jotoon ñun ñëppay nekk ci àll bi liggéey waaw kon nag ñooñu war na leen a bàyyi xel bu baax a baax yàlla nañu yàlla dimbali li ñuy wax nag waxewuñ ko ngir lenn dañuy ay citoyen nekk ci réew mi te yàlla itam dimbali leen itam ngeen ñëw fii itam yor jokko gi nga xam ne day jàllale ñu bëgg suñu wax ji itam ngeen fexe ba jàllale na ko te bu leen ci dagg dara waaw bu leen ci dagg dara dëkk bi daal ay taalibe fi nekk yu soxla ndimbal nag moom duñ ko ñaan kenn ku dul yàlla suñu loxo itam duñ ko tàllal kenn ku dul yàlla ndimbal nag Serigne Touba nu koy defal ndax luñ soxla mu faju waaye nag buñ mënoon a gasu forage tey jii dañ koy gas te duñ ko laaj état buñ mënoon a defal fii poste de santé itam dañ koy def te duñ ko laaj état waaye nag mënuñu ko loolu rôle état la parce que dañuy fay ay lempo di fay lu nu war a fay ci réew mi kon nag nañu bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal fii daal taalibe Serigne Touba fi nekk yu yitte woo itam Serigne Touba nag mi ngi nuy defal lépp luñ soxla nag Serigne Touba faj ko waaye lii daal moom lu nu ñor la ndax yoon wi yéen ñii xam ngeen ko bu yàggu dégg ngeen coow li fi am ci biir nawet bi dong fii laay dox ci penc bi ba si yàgg
fajar laa jóg di dox ba si yàgg ma gis wateesu yeew gi ma woo seexaan mii nga xam ne mooy taal bi ne ko kaay xool ñu di ko topp loolee bu dajaloon na kaneen du ko gaañ te lu ko fi andi ndox mi ko fi andi yooyu yaa ngi fi bari bay bëgg a dee kon nañu bàyyi xel jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf sëñ Touba ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha yàgg fi loolu te wér xalifa général des mourides di nuyu sëriñ Ahmadou Mbacke mi fi nekk Cheikh Mouhamadou Khari Mbacke fii ci Touba Pofdy gën koo xam ci Daaru Xidmati programme bi ñu xëyee moom jàng nañ alquran bi nga xam ne mooy lépp bis bi wàcce ay kaamil jàng ay xasida def salaatu ala nabi buñ demee ba nga xam ne waxtu wi gën tisbaar moom ñu def bernde yi mbokki taalibe yi buñ xewloo ba julli timis ba noppi nag dana def cérémonie officielle bu am solo ci penc ma ci teewaayu suñu Axma ak mbooleem ñuy seq bis bi yëpp rek am war fa yàlla message bu am solo kilifa yëpp nañ ko teewee ndax bi nga xamee ne dem nañ ci sous préfet dem ci monsieur le maire yi ñu soxla woon yëpp ci dëkk bi yàlla def na lépp antu na jàppandi na loolu na sant yàlla la ndax ku fi ñëw démb ci guddi bëgg démb waxtaan wi amoon fii plateau bi spécial tudd ko soxna Fatou Ba la soxla ku fi teew xam ne waxtaan am na solo te lépp ay bokk rek ñoo ko taxawee fii nag day dëkk boo xam ne daa bokk ci Touba ndax 8 kilomètres ak Touba kon ci Touba la bokk ki fi nekkal Serigne Touba di liggéey Serigne Touba ndax fii ku fi nekk ne li nga xam mooy borom kër gi di sëñ Ibrahima Mbacke njurul jaamu yàlla ak liggéey la xam ak bay ak sëñ Mouhamadou Lamine Bara mu sëñ Modou Khari ak sëriñ Amidoun ak sëriñ Miftah ak ñi nga xam sëñ Abdou Karim ak njaboot gu jéegi yëpp rek kon ñoo ngi leen di siyaare ci bis bi di wax daal yéen nga xam ne yéen waa presse bi mun leen a fay ndax gis nañ communication bi jàll na te jàpp ngeen ci ak mu ne ngeen ñëw fi teew fi kon ne faaw ñu wax ko sant leen gërëm leen suñu borom yokk leen baax a baax ba fi ngeen bëgg a egg ngeen àgg fa ñun nag ay ndaw lañ di ay taalibe bëgg la liggéey Sëriñ Touba ndax suba léegi gan ñaa ngi ñëw kilifa yu bari ñëw fi di siyaare mboolem njaboot Sëriñ Touba ñi ngi fi ñëw ñi ngi seqal réew mi ñi ngi fi ñëw xam naa li ci def moom ñu ngi ko bëgg a jàllalee ca cérémonie officielle bi bu ngoonee jàmm kon di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu jàllale ay kàddu cant rek yu gàtt yu bàyyi ko ci kilifa ak jotaay bi di Serigne Djily Mbacke di leen xamal ne jubluwaay bi du leen lu may sant yàlla kañ ko ak màggal ko bis bi nag dinañ fi jàng alxuraan karim dinañ fi jàng xasida dinañ fi def salaatu ala nabi yu takk lu bare bare ngir dundale ko bis bi loolu lépp rek ngir topp njàngale mag ñu baax ñi ak seen jëf yi ngir xeeñtu li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon digle ci jaamu yàlla rek ci la ko mag ñi jële di ko xeeñtu ba agsi fii tey ñu koy dundal ba mu agsi fii kon noonu rek moo waral bis bi bu loolu jàllee ci wàllum alxuraan jeeg xasida yeeg julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ci def yëpp ngir màggale ko bis bi ndax màggal loolu rek la gannaaw bu loolu jàllee mooy bernde ku fi ñëw dana ko fekk ci ay xéewal yu wuutee yu takku yoo xam ne nii fépp fu waay toog dana la fekk moo xam ci pénc mi la moo xam ci biir kër gi kon loolu rek moo waral bis bi te seen mag ñu baax ñi daan ko jëf ci kanam kilifa yu baax yi ñu ko daan teewee lu mel ni waa kër Serigne Fallou boo ca tuddee ku mel ni sëñ Modou Bousso Dieng wàcc ba ci Serigne Djily mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Modou Bousso Dieng rek da nga daal di mën a noppalu waaye xalifab Serigne Fallou yable na fi ndaw lu mat ndaw démb yable na fi ñëwal na fi boppam yónnee na fi ab délégation te bi ñu waaj bis bi ak lépp lu ñu ci def ñu ngi ko def ci ndigalal sëñ Aboom sëñ Fallou mi nga xam ne moo fi xalifab sëñ Fallou ci ndigalam lañ ko defee mosuñoo mooy ndigal mosuñoo def lenn loo xam ne ni lu tebb ndigal la kon ñoom daal li ñuy def mooy di ñaan rek suñu borom def ñi fi teew ñëpp suñu borom defal leen ay xéewal defal leen tawféex ju yaatu musal leen ci cat ak làmmiñ ci darajey sëriñ bi te liñ fi yóotu lépp ci lu baax yàlla defal leen ko te ñaan gi ñuy ñaanit defaluñ ko lenn lu may kilifa yi jiitu ñu fasaale leen ci bu baax a baax yàlla defal leen tawféex fañ nekk te barke booba fekkwaat fi mag ñi
ci barkeb yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu ngi ñaanal ñëpp daal di jégalu bu baax a baax kàddu yi ñu joxande ëppoon na lii gën naa rafet lii waaye nag donga bi moo xeebu lool te maanaam lu ci dëng rek ñu xam ne moom la waaye lu ci mat rek ñu xam ne kilifa gi la ñu ngi jégalu bu baax di sant mbooloo mi fi jaar ñëpp mboolem ñi fi teew ñëpp daal sëñ bi mu leen di sant di leen gërëm di sant alaay boo baraka moom Cheikh Modou Fadal di ko sant bu baax a baax ci turu Serigne Djili Mbacke ak mboolem njaboot gi ndax taxawaayam bi wax dëgg rafet na lool yàgg na ko def du benn yoon bii rek te saa bu mag gi ñëwee buñ ko yëgalee lépp lu ca war dana ko def moo xam day yónneew ndaw moo xam day dox ak tànkam lu ci yem waaye day jël téléphone am wootewaat xam la ca xew lépp te lépp nag dara warulu ko lu may taxawaayu sëñ Djili ci kanam waaye sëriñ bi tamit safoo njaboot gi te xam ne ñoom it lépp loo xam ne nii seen maam ak seen waajuroo digaloon leen ko rek ña nga ca woon kon daal sëriñ bi mi ngi sant sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Fallou di xalifa Cheikh Modou Fadal mi ngi koy sant bu baax di ko gërëm ci taxawaay bi di ko ñaanal bu baax a baax yàlla suñu borom kàttanal ko te guddal fanam te wéral cëram te jàppantal ko bu baax a baax te lépp lu muy liggéeyal sëriñ Fallou mu def ko ni mu ko bëggee di darajee Cheikh Modou Fadal ndax moom kat ku topp ay waawam ku topp ay ndigalam jëfe ko nam ko war a jëfee yaakaar naa doo def lenn loo xam ne lu jóge ndigal la ndax moom ci ndigal lay dox kilifa yu baax yëpp seet nañ ko kon nag sëriñ bi mi ngi jàppaat ci santu kilifa yooyu di santaat sëriñ Aboom sëñ Fall di ko ci sofaat di santaat sëriñ bi sant bu gën a yaatu gi di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom gën koo defal tawfeex bu wér a wér kon nag ñu ngi jégalu bu baax mbokk yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. aoudu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci turu sëriñ Abdou Lahad Mbacke Baara di yëkkati ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu seede la ak kàddu yu sant waaye tamit kàddu yu fàttalante comme ni nga ko waxee rek tey yi mooy bis bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku suñu maam jooju nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Khary Mbacke nekkoon kenn ki mag ñi waaye tamit nekkoon ci góor yàlla yi nga xam ne doon nañ bay ci toolub lislaam waaye tamit nekkoon ci waar wi Cheikhul Khadim comme ni nga ko waxee rek doon koo xamante ni mbokk la waaye tamit mbokk googu yëpp mu jaayeen ko jëngan ko ak taalibe ndax comme ni nga ko waxee digganteem ak Cheikhul Khadim ñëpp xam nañ ko ñuy diggante doomi bàjjan ak doomi nijaay waaye teewul mbokk googu da koo tege woon na le futteeku di liggéey liggéey boobu nag moo ko indi woon ci dëkk bii comme ku baax ki yabaloon ko fi mu sanc dëkk bi ngir lan ngir jàng ak jàngale ak liggéey ak jaamu yàlla loolu la ko fi sance woon loolu tamit ba léegi tey yii nii ci loolu moo fi nekk daara la yoo xamante ni dañ fi jàng ak jàngale ak yar ak di liggéey kon bis boobu nag bu ñu koy fàttaliku ci loolu rek lañ koy fàttaliku ci jàng alquran julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di jàng xasaayid yi nga xam ne moom yëpp ci ñaan la ak tagg yonante bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek lañ koy màggale ci suba ba léegi comme ni ñu ko waxee rek mbokk yi ñëpp teew nañ fi mbokk yi ak wëllëre yi ak am ni jàmm yi ñëpp teew nañ kon ñuy sant ñëpp rek ci seen teewaay ndax bis bii kat comme ni nga ko waxee rek mooy bis bi nga xam ne moom bis bu màgg la ci ñun kon sëriñ bi nee na ma ngi sant mbooloo mi fi teew yëpp moo xam ci mbokk la moo xam ci ay wëllëre moo xam fu mu mën a doon nee na sant na ñëpp gërëm na ñëpp di ñaan li nga xam ne moom lañ fi ñaan di ko ñaanal kilifa yooyu suñu maam yi ak suñu waajur yi nga xam ne ñoo fi nekkoon doon liggéey ba mu agsi ci ñun lépp luñ fi ñaan suñu borom jotale leen ko ak ñëpp ñu fekk ca barzaqil muhammadiya loolu daal ci gàttal noonu la ñuy tënkee kàddu yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum wa rahmatullah. jërë ngeen jëf ñu ngi leen di nuyu leen ziar bu baax di nuyu bi ziar bi jiital Cheikh Mouhamadou Mountakha ko ñaanal suñu borom yàggal ko te wéral ko. xanaa ba ñu ngi tuñu tamit kilifa dëkk bi te mooy sëñ Ahmadou Mbacke ak mboolem njabootu sëñ Baara wala njabootu sëñ Modou Khary gi yëpp rek. waaye fii ñu nekk tamit di bërëb boo xam ne kenn la ci ay sëtam muy sëñ Abdou Lahad Mbacke mi
ak ay rakkam ñu àndal sëñ Ibrahima ak sëñ Mbacke Madina ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di siyaare njaboot gi yëpp ak mboolem wëllëre yi nga xam ne ñoom lañ fi fekk ñoo xam ni yàgg nañu ànd ak ñoom bés bi di ko ci taaral di ko ci jàppale ak ci waajuram jigéen yi ñu ñëw nag tey ci Daarul Xidmati ñu gën koo xam ci Pofdy ngir fàttalikuwaat lenn ci jàmbaar yi Cheikhul Khadim muy sëñ Modou Khary ak njabootam gu nga xam ne ni ñoom la fi nekkaloon ci bërëb bii ñu sëñ Amidoun sëñ Baara ak ñu bokkal ñëpp leen fàttaliku nag ci ñaan ndax bis yu mel nii dañ ci baaxoo di jiital jàngum alquran jàngum xasaayit waaye tamit lépp lañ ko mën ci ay azkar te ñu mboolem ñu fi toog ñëpp rek kenn ku ne nga jikkee jàng nga fi loo lépp loo xam ne ci wàllu ñaan la yéene ko jëmm yu tedd yooyu sëñ Modou Khary ak njabootam gi yëpp ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo fi nekk muy ak xalifaam bi ak ñi rakkam yi ak njaboot gi ñëpp suñ borom gën leen fay yàggal xam nañu dëkk bi ci cosaan ni mu sosoo ndax Daarul Xidma moom ku dégg xam ne ñaar yi mboole yëpp daaru la benn bi xidma la te sëñ Touba léppam xidma la kon bu ko baaxante la ci liggéey bi sëñ Touba te sëñ Touba kenn sikki sàkkul ne moo ko joxoon ndigalul mu ñëw ci bërëb bi doon ko fi liggéeyal ba dalal fi ak njabootam yëpp ba tey jii ñu di ko fàttaliku kon mel na ne liggéey boobu tey jii feeñ na ba xalifaam bi gis ngeen naalu bi nga xam ne moom la naal fii ci digg penc yi muy néegu bu yàlla boo xam ne ni bokk na ci li gën a jëmmal dëkk bi gën koo taaral ñu ñaan suñu borom mu àggaleel ko ba ñu fekkee lépp te tam sémbaat yeneen sémba yoo xam ne lépp ci liggéeyal sëñ Touba rek lay jëm waaye liggéeyal maam yi tamit lay jëm kon ñu ngi sant ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal liggéey bi fii sëñ Alaaji Fàllu Ñang Kunta moom it di jëw dañ ci wëllëri ci sëñ Abdoulaye ñu yàgg ànd ak moom bés bi dëgg yàlla ak lépp lu fa mën a xew rek ak mbokk ñi nga xam ne ñoo bokk ci waar yu ñu yëngu muy wàllu njàng mi njàngale mi ak mboolem ñi nga xam ne bëggoon nañoo teew te mënuñoo teew ñoo ñëpp kàddu yi cant yooyu yëpp daal ñu ngi leen ci sant di leen gërëm di ñaanal suñu borom ñu gën a yàgg dox li gën koo yàgg man gën koo yàgg tal ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñu ngi daal sant nañu baax a baax daal sant nañu baax wax ci teewaay bi te lii moom ñu ñaan mu gën a jëm kanam rek incha allah te ba lépp li nga xam ne ni bëgg nañ ko ci rek yéene ko ci rek suñu war a mottali ko ci ay naal yu ak it lépp loo xam ne ni nit ki da koy sàkku rek ak ba tax nga jëmu ci bërëb bii rek yàlla na ko suñu borom defal ci barkeb Sëriñ Tuubaa sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer